Partage TV, abonnez-les. On les limite via abonnés. Viens là, cross direct comme mana abonné. Souvent, bah, ça se n'est que bien d'une seule vidéo. Et bah, y'a quoi? Fiki Partage TV. Ak Partage TV. Dara d'autres les mots. Ñu dem ci rifisku lu doy war la nga xamné mo fa am ben way bo xamné mo fa dal di fat domam li waxal mu fat dom ji nak du len lu dul ni ñaari junni ak ñaat témèr motax mu dal di koy fat waji ab receveur la dafa japp ne rek domam ji lé dafa jël ci xaalisu versement bi lu tolok ñaari junni ak ñaat témèr ba mu koy do rek ci lako dal di fat ñen ñi japp ne accident la way ci geneen wal yaangi dégay nit yu commentaire ne nit ñi dañoo melni dañu leena xapta rek ndax ñaari junni ak ñaat témèr warna mëna tax nit dal di ci door domam ba mu faatu ki def bobu lepp ñaawteef nak yoon dal dina koy ya tek lu xow waye xalé bi nga xamni mom lañu faati tam dal dinañu yobbu ab neewum ci l'hôpital ngir amal ap autopsie.